salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm seen YouTube Diaw F Doomu Pro tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci benn leeral xam naa leeral bu gàtt lay doon tax mais ñu bëri dañ koy laaj muy ginnaaw bi nga xamee ne masque nga sa wifi ba nga xam ne mën nga dikk ba tiim ko di ko recherche di ko gis léegi boo ci bëggee connecté nan ngay def pour connecté ci moo xam sa téléphone la wala beneen téléphone boo xam ne bëgg nga mu connecté ci wifi bi léegi lu yomb la da ngay ñëw ci paramètre bi nii comme nga dugg nii. léegi boo dikkee fii da ngay xool réseau wifi bi fan la nekk comme boo xoolee fii nii maa ngi gis fii nii mu jël ma réseau et internet ma cliquer foofu léegi su ma dikkee fii damay taal wifi bi ma taal ko su ma paree ma dem ci mooy fexe dugg ci wifi bi damay xool fi réseau bi nekk ma cliquer ko mooy ci côté bi nii ma cliquer ko léegi comme fii nii nag tiim naa wifi bi nii maa ngi recherche mënuma koo gis kon fii nii pour ma connecter du yomb léegi nan la def pour connecter ci. damay ñëw fii mu bind ajouter un réseau ma dugg foofu noonu léegi su ma diggee fii nag turu wifi bi laa fi bind par exemple bu fekkoon turu wifi bi dafa nekk Diaw FDM Pro nii laa koy def bind tur bi ñëw fii mu bind okin ma cliquer ci koñ bi nii léegi su ma ñëwee fii nii troisième ligne bi lay tànn mooy fii mu bind fii mu bind WPA def flash dafa WPA2 PSK foofu lay cliquer léegi su ma cliquer nag mu génneel ma fi ma war a bind mot de passe bi su ma ñëwee fii ma def mot de passe bi par exemple comme mot de passe bi nekkoon Diaw FDM Pro moom tamit su ma paree ma def enregistrer waaw su ma defee nii rek dinaa mën a connecté ci wifi bi waaw ñu ngi sàkk nag ci képp koo xam ne yaa ngi door a gis vidéo bi nga abonné te bës cloche notification bi ngir mën a jot bépp vidéo boo xam ne dinañ ko dugal.